lay fay bu baax. waaw Amadou Cissé laa tudd. Amadou kii génn àdduna tam na def xaru ñaata la am. waaw mi ngi am 30 millions. ndax mën na xam na la tudd. Omar Diallo la tudd. kañ ngeen mujjee gisante sax lan nga njort ni moo ko war a naqari ba tax mu xaru. waaw moom ñu ngi mujjee gisante barki démb parce que ñeenti fan yi si ginnaaw ñu ngi fi woon voilà fi la reere mais heure ndog boobu noonu avant ñu ndog sax dañu julli dañuy julli ba pare mais bi ñu waree julli ñu ngi woo soxnaam na ko ana Omar mën nañu Omar mi ngi nekk ba ñoo ko d'accord dañ ko woo léegi si dañ ko woowee boobu defuñu ko par la suite dañ ko def leen ndogu fii dem yóbbul ko mu ndog ba suuf léegi barki démb ak démb waaw barki démb ak barkaati démb boobu ñoo na ndogu si léegi barki démb sax bi ñu jullee ba pare parce que bu ñu mësoon a julli fii nii kay mooy li xam man ma jiite leen bu pare moom moo def ñaan mais bi mu mujj fii nii mooy barki démb jul nañ ba pare na ko pour mu def ñaan mais dana noonu kii ma mujj def ñaan bi léegi bi ñu xëyee ba démb ñu ngi toog fii aussi di seetaan match ci salle bi fii match ci Chelsea bi ak comment dirais Manchester United ñu toogee di seetaan match maa ngi sama frère bi moom mi ngi fii si biir sax ma ne ko sa waay moom instant bi gisuma ko di mbaa jàmm la mu ne war nañ ko fa laaj après xam naa bu ñu doon pare ñu dem nekk ko rek ñu ne ko ok mais noonu heure ndogu jot ñu julli defar lépp man a soxnaam ana diw ana Omar mu ne Omar de mi ngi nekk ba ma ne ko xaar ndogu sax mu ne ma xaar ma woo ko sama benn frère bi woo ko téléphone mais jëlul bon si lañ ko def ree ndogoom jox ko benn xale mu dem yóbbul ko mais xale bi dafa fëgg ba sonn tëjiwul bon après si la ñëwaatee ne fëgg na ba sonn tëjiwul si la ko yaayam na ko xam naa kon da ngaa jaawle néeg bi léegi soxnaam jël mburu bi dem pour yóbbu ko yóbbul ko bi mu demee mu fekk ko si anam boo xam ne daal anam bu doy war pendre boppam quoi voilà. d'accord mais comme yéen ay jege ñaale ngeen ba fan yi mujj doon ngeen waxtaan ak moom lan ngeen njort ne lan moo ko doon naqari ak lan ngeen doon partagé lan ngeen doon sentir ni kii bien vrai que yéen a ngi nekk mais am na lu muy dund ci biir xolam lu ko naqari parce que loolu lu mu préparé la. bon wax dëgg fa yàlla ñun moom xamuñ si moom dara loo xam ne war na ko mën a am duñu ko nëbb parce que à chaque fois ñun ñoo nekk man cousin am laa fi ñoo bokk benn kër voilà ñee ñoo ay xaritam ñee lay nekkal chaque jour lu si bëri mais ku jàpp ñaamuram la aussi koo xam ne ñun xamuluñ ko dara te bu mu def ñu bett trop vraiment loolu ko lañ ci parce que daal jaaxal nañu loolu daal d'accord kii di soxnaam tam waxtaanal ak moom ci luy demee noonu parce que tam li fekkee lu ko naqari la ba tax mu yegg foofu peut-être mën na ci partager soxnaam ci am yu mu ko junj peut-être yu mu war naqari yoo xam ne mu ngi koy dundaale waaw soxnaam peut-être xëy na xamul ndax xam na ou bien xamul ndax heure bu ñëwee fii ñoom ñaar dañuy nekk ci jàmm fii parce que kër gi moom fii këru jàmm la dañuy nekk fii ñun ñëpp ñoo yem amul mag amul xale donc bu dee loolu am na tamit ñu yëguñu ko en tant que ay frère d'accord ci anam bi ngeen ko fekkee après nan ngeen def bu police wala woo sapeur nan ngeen def waaw bi ñu ko fekkee foofu dama mujjee wax gars yi te leen bunt bi comme man fi may liggéey yàlla def na ma def formation SST mooy def première intervention yi mais dama ne bu kenn laal ensuite dama mujjee woo police buñ paree tamit après ñu woo sapeur ñu woowee tamit ñoom ñoo def seen liggéey moom daal la demee ndax moment yooyu muy def loolu jàpp ngeen ni boobu mu def koor la yendoo parce que comme yéen a ngi doon fëgg pour jox ko ndogu wala la amoon nañ benn rapport ci moom bon sûrement xam sûrement tamit peut-être koor la yendoo parce que man damaa fa liggéey te soxnaam comme dem na ba jël engagement pour dem yóbbul ko ndogu bi su ne kon dama jàpp dafa woor rek parce que moom koor bi yëpp dafa woor dëgg fa yàlla te loolu la ñuy am jor ci moom soxnaam di ndogu fii moom soxnaam fi la ndogu mais moom boobu ñëw waaw moom dafa dëgg fi si ginnaaw soxnaam à partir de ay 17h 18h ñoom fi lay ñëw defar ndogu fi yëpp voilà mais xam naa bi mu ñëwee fi nag fa la ko bàyyi voilà ba ndogu jot gisuñu ko mooy li ma la wax sànq bi ndogu jotee gisuñu ko ñu ne kon nañ ko defal muróom après buñ paree yóbbul ko bu ñu demee di ko yóbbu nag fa la ko fekkee kii bi néeg bi dafa tëju dañ ko daaj wala non néeg bu tëjuwul de néeg bu tëjuwul sama frère bi laa ko laaj mais ne ma néeg bu tëjuwul quoi d'accord ba tey li may wax mooy que ni mbir bu amee rek nañ ko topp ku baax maa ngi lay nuyu loo tudd Adama bi ñu amee bokk na ci ñi fay njëkk yow tam ci ban anam nga ko gisee ak nan ngeen def seen xel xalaat ni kii nan daaj bi néeg bi wala néeg bi tëjul leneen néeg bi tëjul ci ban anam ngeen ko fekkee non man moom damaa gont woon bi fay amee dama gont woon parce que ñi ñoo fa nekkoon kii moo fa njëkk mooy Omar Traoré soxna Omar Diallo si moom la daw woo ko moom moo dem woo Mouhamed Cissé mu ngi ne taxaw mooy féréru kii doon wax loolu ñoom ñaar ñoo ko jiitu après soog a woon ñu ñëw mais jàpp li ñu expliqué dañu bu fekk ko mu tëj fekk ko mu tëj ko pousse na mu tëjee ko ci lañ ko gisee soog a daw woon boobu ba ci mën naa xam ban waxtu la waaw ñu ne si heure ndog bi rek heure ndog bi d'accord ñu ngi leen di masawu daal di ñaan ci ñu yaatal baax na mais tey bu ma doon def ay seede ci moom tey ban façon nit la parce que tranquillement xale la lan moo ko war a poussé mu def loolu c'est ça le problème principal cause moom lañ leen mën a xam
li ko poussé pour mu def ko parce que moom du nitu xor bi moom bëriwul wax bëriwul fréquentation ñun ñooy fréquentation ndax li ñu ànd ak moom yàgg ay at a ngi ni muy ànd nekkandoo xale nekk loolu di fowloo dafa loolu lépp kon tey jii bu demee ba def li la c'est parce que yàlla quelque chose mais ñun loolu la ñuy def xam nga tey jii bu doon dund na fi teg wala mu wax dara sax alaal yi waaw mais daanaka bàyyi fi ay misaal yoo xam ne doon na mën a tax ñun ñu basé si loolu wane ne kii kat lii moo tax mu def waaw mais ci biir ñeenti fan yi nga xam ne daana ñëw te ñëwul est-ce que remarqué wu leen ci benn réserve bu mu def ci boppam boo xam ne war ñu ko laaj lan la ku daan ñëwul wala y a quelque chose. parce que ñi may waxtaan ak ñoom léegi dañ ne ñoom dañoo décidé woon sax démb bu ñu dogoo pare tombé match Chelsea bi jeex dañ fay dem si moom laaj ko lan moo tax fan yi kat ñëw man mardi daa mujjee diggante moom téléphone mardi on s'est parlé au téléphone di waxtaan man ak moom waaw waxtaan bi yàgg si waxtaan rek waxtaan la comme ni ñu waxtaan ak xarit su ma ko jéggi si woo su ma ko jéggi si woo des fois mu ñëw sama soxna kay di romb ne mooy sama soxna ñëw ko waxtaan ak moom comprendre loolu rek laa mën a jàpp d'accord léegi wool ma kenn koo xam ne bi fay amee bokk na si ñu fa njëkk si ñi ma mën a